waa PDS yéen moomu leen ñu benn naan élection du fi am ba Karim bokkul élection Sonko ngi bokkul te élection am na yéen ngeen bëgg wax ne ba Karim bokkul élection la am yéen duñ seetaan kenn du fi taal pëne ka fi taal pëne ñu fay élection moom dana am élection dana am de ka fi taal pëne ñu fay ñun ñoo kaa fay ñun patriote dañoo élection waaye ba Karim bokkul Sonko bokkul loolu daa jël taal ñu toll leen keneen comme ñun niñ ko defee xam naa ne ndam li dañ kaa jël yàlla ay mbiram nii la ba Ousmane Sonko la wax naan nañu xeex lii la woon daxeen yaakaar ne moom kese moom mbir mi fekk na laal na leen ba laal ñeneen ak ñeneen ñi nag sañ ñoo wax parce que dañ amuñu fit wax parce que dañ waxoon naa bokk rek ak ñun Sonko du doxal si yooyu ak nenk waaye ki mu ñu tegal dina noq gaa yi kantaa yéen waa PDS muñ leen rek mais ne fii kat du fi taal pour élection la am kat fi taal pour ñu fay ko leer problème la ok